الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الدرس الأول. bu ko defee ci tawfiqu borom bi tabaraka wa taala ñu ñëw ci bind bu njëkk bi ci téere boobu nga xam ni moom mooy muallimul qiraa, te muy téere boo xam ni téere pour jàngale ijj la. darsu bu njëkk bi mu ne xuruful hijaa, maanaam araf yi nga xam ni mooy arafi ijj waaye nag ci arab. bu ko defee bindu tay bii nii du ñëw di wax ci maas yi, maanaam maas yi mooy li nga xamante ni nii moom mooy permettre son yi mën a changer, nga jóge ci a dem ci u wala dem ci i. donc dars bi nii àggagul foofu. dars bi dafay rek ñëw limal la wala waxal la turu araf yi benn par benn. ma ngoog bu ko defee arafu arab nag ñu jàpp ni ñaar fukki lettre la ak juróom ñett ci ñenn ñi juróom ñeent. ma ngoog waaye li gën a siiw mooy ñaar fukk ak juróom ñett. bu ko defee arab buy tàmbale ak njàngam day tàmbalee ndeejoor jëm càmmoñ. bu ko defee kon ñu jël mbir yi ligne par ligne, benn araf par benn araf, di ko tudd tàmbalee ndeejoor jëm càmmoñ. bu ko defee kon araf bi nga xam ni moo nekk ca ndeyjoor fa la ñuy tàmbalee, maanaam droite bi. alif, baa, taa, thaa, nga bàyyi xel araf boobu bu baax. thaa, ma ngoog sa làmmiñ day jëm ca kaw, waaw, la fare ba ñu kaw yi. jiim, ñaareelu ligne bi. xaa, xaa, gis nga ñoom ñaar tomb moo leen wutale, nga bàyyi xel ci prononciation bi bu baax. xaa mooy bi amul tomb, xaa mooy bi am tomb. daal, daal, gis nga ñaar yooyu tamit tomb moo leen wutale, ba ngoog. daal bi amul tomb, daal bi am tomb, waaye moom it boo koy wax sa làmmiñ day jëm ca kaw fa fare ba ñu kaw yi. raa, ligne bi ci topp. zaay, siin, shiin, gis nga ko bi am ñetti tomb yi. shiin, ma ngoog. sood, dood, dood mooy bi am tomb, ligne ba ca topp. too, dhoo, ayn, ghayn, gis nga ko, ghayn mooy bi am tomb. faa, ligne ba ca topp. qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, haa, waaw, yaa. ma ngoog kon foofu la mbind mi yam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.